اعتزل ذكر الأغاني والغزل وقل الفصل وجانب من هزل ودع الذكر لأيام الصبا فلأيام الصبا نجم أفل إن أحلى عيشة قضيتها بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. mbokk yi dikk nañu ak yéen ci émission yi ñu leen doon dik ci biir weeru koor te mooy al anisu fi ayaami ramadan, suñu àndandoo ci bisi weeri koor yi. ñu digal leen ni leen dinañu door benn téere boo xam ni téere bu am solo la mu jëm ci wàllu éducation sociale te sunu mbokk docteur Alioune Guèye bind ko muy teesu magistère fële ca jaamia al islamiya. téere bi muy madaminu tarbiyat al ijtimaiya fi sunnati al nabawiya mu def ko ci téere bu am solo muy adabul mufrad. bala ñu dugg ci biir téere bi dëgg-dëgg nag dañuy wax am solo gi nga xamante ni relation sociale am na ko ci diggante nit ñi, ndax téere bi ci loolu lay jàngale. parce que bu ñu gisee dañuy gis ni nit ñi seen jafe-jafe dëgg-dëgg mu ngi dellu ci seen digganteeg d'accord ak seen borom, waaye nag seen digganteeg tamit seen morom. te doomu aadama ci boppam mënut a dund moom kese, comme ni ko Ibnu Xuldun di waxe al insaanu madaniyun bi tabi. waaye doomu aadama mënut a dund moom képp te du ànd ak kenn, du jokkoo kenn, mënut a nekk. kon faw mu am fokk mu am ay relation yu muy seq ak ñeneen ñi muy dundal. yooyu relation nag su baaxee rafet jaar ci yoon dëppoog ni ko lislaam santaane dana rafetal seen dund, dina taxit ñu yéwénal suuf, ku nekk dina fi dund lu soof suñu borom mu dund ko fi, te su fiy jógee day jariñ waaye du yàq. am solo googu tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junj ci ay waxam lu baree bari ci wane ni nit ñi seenu jaxasoo dafa am jeexintal bu muy jeexintal ci seenu dund ñoom ci seen biir. waaye ki nga xam ne it nituk jaxasoo la mooy ëpp njëriñ ci nit ñi ki nga xam ne dafa dem rek beru. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis Abdullah ibn Umar mu ne al muminu alladi yuxaalitu nnaasa wa yasbiru ala adaahum xayrun min al mumini alladi laa yuxaalitu nnaasa wala yasbiru ala adaahum. nee na doomu aadama ji nga xam ni dafay jaxasoog nit ñi di muñ seeni lor moo gën fuuf ki nga xam ne dafa beru nit ñi te du muñ seeni lor, parce que ko jaxasoo wala nit ñi duñ la lor. kon nag loolu xaalis boobu li muy jàngale mooy am solo gi nga xamante ni am na ko solo jaxasoo gi nit ñi war a jaxasoo ci seen biir, ànd gi ñu war a ànd, dimbalante gi nga xamante ne dañ ko war a mën a dimbalante ci seen biir, ndax kenn mënul dem ak boppam. moo tax bépp société boo xam ne dañu fa dundal ni l'islam jàngale relation sociale, da nga gis ni société boobu société bu dal lay doon, société bu am njëriñ lay doon, mais société bu am avancement lay doon. société bu jokkale ci seen biir ak bëggante ak yërëmante ak yiirante ak ku nekk di dimbali sa morom ak mbokkoo ak laaye birante. boo xoolee nag ci biir tashri'ul islaami mooy ni l'islam tërale li ñuy tuddee al alaqatul ijtimaiya te mooy relation sociale, l'islam daf ko organisation boo xam ne bu sew la, bu xereña la, boo xam ni ku ci nekk ci nit ñi da nga yëg ni am na ay warteef yu tegu ci sa kaw, waaye am na tamit ay àq yoo xam ne tegu na ci ñeneen. nga war a wàccoog say àq waaye war a joxe it li nga xamante ne mooy àq ñeneen ci yow. kon njëriñ loolu boo ko doon tënk rek da nga koy tënk ci ay tomb yu gàtt. mooy benn, doomu aadama mënut a dund moom képp. doomu aadama ji ëpp alal wala mu ëpp fi xam-xam wala mu ëpp fi lu mu jàpp ni lu nit di am la rek, su ko beroon moom dong ci àll, xam-xamam dootu ko jariñ, xam-xamam dootu ko jariñ, daraam dootu ko jariñ. kon nit ki même li mu am sax mu ngi koy jariñoo ci bu jaxasoo ak nit ñi. ñaareel bi mooy alaqaat boobu te mooy relation yi dox ci diggante nit ñi mooy façonné doomu aadama bi ci boppam.
parce que nit ki dafay jeexintalu ci li muy dund ci environnement bi muy dund. bari na ay jikko yoo xam ni nit dina ko am fekk mu ngi ko amee ci keneen nit wala mu ngi ko amee ci yeneen nit wala mu ngi koy amee ci environnement bi muy dund. bari na xam-xam bu nit ki jàng te jàngi bu ko sax ci école wala mu jàng ko ci daara wala mu jàng ko ci téere waaye mu ngi koy jàng ci nit ñi parce que doomu aadama shaxsiyaam personnage am dafay jeexintal waaye tamit dafay jël tamit ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di nit ñi. su ko defee doomu aadama ji dund ci société bu fekkente ni société bu normal la moom ak lu mu gàttañ lu ci jikko wala lu mu gàttañ lu ci xam-xam wala lu mu gàttañ lu ci jëfalante société bu baax boobu dafay dem ba façonné ko ci mu doon nit koo xamante ni nit ku réglé la, nit ku yam la, nit ku xam li ko war la, nit ku wàccoo ak li nga xamante ni moo di ay devoiram la. moo tax nga gis léeg-léeg sax bu nit tukkee woon ci yenn sociétés yi nga xam ne dañoo yar seen bopp su fa yàggee rek dafay tàmbali société boobu nag cuub goo xamante ne su ñëwaatee ci dëkk bi mu dëkkoon dafay am ak changement, dafay am soppiku goo xam ni soppiku gu ñëpp di mën a teg seen bët la. loolu nag delluwul ci dara lu dul li nga xamante ni mooy di maanaam société ak relation li muy mën a maanaam defare li nga xam ne moom moo di doomu aadama ci. loolu tax lislaam ci boppam yittewoo ñuy defar société waaye lislaam yittewoo li nga xamante ni moom moo di relation yi ñu fexe ba mu tegu ci yoon, mu fexe ba tegu ci ni nga xamante ni noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jàngalee. ñetteel bi mooy jullit bi maanaam munta taxawu boppam, maanaam duñ jullit sax mais kenn nit koo xam ni li nga soxla ci yow ci sa bopp yëpp mën nga ko defal sa bopp amul. nit lu mu man ay compétence am dafa limité wu. li ngay lekk, li ngay naan, fi ngay tëdd, li ngay sol, li ngay soxla ci sa dund boo feebaree ñi la war a taxaw loolu nit mënu ko defal boppam lépp. faaw dafay am fooy féete am ñeneen fu ñu féete. wa hakaza dunya soo gisee àdduna ñu xaajaloo ñi nekk ci lii ñi nekk ci lële ñi nekk ci lële dañuy mottalante. takaamul boobu nag moo tax lislaam bëgg société bi mu nekk société boo xam ne bu jag la ngir ñenn ñi di mën a dimbandikoo ñenn ñi. sunu borom subhaanahu wa taala junj na ay aaya yu baree bari ci biir alquraanul karim luy fesal loolu. yàlla subhaanahu wa taala wax na ci alquraan ni moo bind nit ñi wóotale leen wóotale googu nag ngir ku nekk mën a taxaw feneen fu sa moroom munte taxaw ngir bu soxlaa nga dimbali ko. kon li tax l'islam yittewoo éducation wala relation sociale pour nañ ko defar, nañ ko jubbanti, nañ ko teg ci aw yoon mooy parce que ku nekk dangaa soxlawoo sa moroom. même boo ko soxlawul boo ko waxee sax ni ko awma ci yow soxla mën naa am bés dina ñëw nga am ci moom soxla. ak kooka lu mu ñàkk-ñàkk solo ci sa ay bët bis dina ñëw rek nga yëg ni ndekete kii am nga aajo joo xamante ni ci moom rek moo la ko mën a saafaraal. moo tax nag lislaam relation boobu dafay bëgg mu tegu ci manhaj an nabawi al islami maanaam ci méthode jàngaleenu alquran jàngaleenu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. parce que l'islam ci boppam bàyyiwul dara amul benn côté boo xamante ni l'islam bàyyi na ko pour ñu di ko jéggaani feneen wala ñu di ko wuti feneen. yàlla bi muy wax ci dimbalante googu boo demee ci biir alquranul karim ci suratu maida verset 2 yàlla dafa wax ne wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. bu ngeen ne dimbalante tamit te mooy takaamul boobu maanaam mottulante boobu na tegu ci al birr mooy mbaax wa taqwa ak bàyyi xel yàlla. parce que tamit bépp relation bépp dund bépp jokkoo su fekkente ne loolu échappé na ko rek mooy teguwul ci dimbalante ci ragal yàlla waaye teguwul ci dimbalante bàyyi xel yàlla loola par intérêt rek lay doon. maanaam su ma amee ci yow intérêt fexe ba saafara ko su sama intérêt jeexee ci yow ma dagg la. te am na ay nit yoo xam ne noonu la ñu jàppee ni mooy dund saa yi soo soxlaa nit mën nga def tout pour rek atteindre boobu objectif mais saa yi su objectif boobu jeexee rek jàpp nga ni amatoo ci moom soxla mën nga ko sànni comme mouchoir soo ko soxlaatee nag da ngay defaat ci ay pexe ba jotaat ci moom yow yaa koy xam. loolu nag du lu baax mais l'islam dafa bëgg ngay sauvegarder relation yi nga xamante moo dox seen diggante. loolu nag li tax nit ki mën koo am mooy li yàlla joxe mooy at taawunu ala al birri wa taqwa wala taawunu ala al ismi wal udwan. ñu moytandiku di noononte waaye di moytandiku di maanaam dimbalante ci
ñàkk tegu ci ragal yàlla mais par intérêt loolu l'islam noonu la ko waxee. kon bu fekkente ne alaqaat yooyu te mooy liy jokkale nit ñi dafa tegu ci albir wa taqwa maandu moo fi am xam ne nit ki ak fu mu mën a nekk dafay xam ni dafa war a nekk ku maandu waaye al ihsaan moo fi am mooy rafetal xam ni chaque jour doo xaar luy rafet luy jóge ci ñeneen mais yaa ngi préparé yow lu rafet looy jël di ko jox ñeneen su ko defee ñëpp dañuy nekk benn côté la dañuy nekk wenn say woo xam ni maanaam même bu wuute amee même bu divergence amee seen diggante sax maanaam du leen mën a tàqale goo xamante ne dañuy yëkkatante ay jaasi wala ñu yëkkatante ay yet wala ñuy jóg ku nekk di teq sa moroom ngir daaneel ko su ko defee l'islam boobu société la bëgg boobu relation la bëgg kon loolu rek mooy luy tënk am solo li tax l'islam bi sonne lu mel ni éducation sociale mais relation sociale tamit l'islam ni mu koy jàngatee ak ni mu ko tërale ci sew-sew yoo xam ni pour ñun ñu jariñoo ko kon xam naa incha allah foofu la ñuy yem tey ba bu ñu delsee suba wax ci li nga xam ne nag mooy yeneen buntu yi nekk ci sunu kanam hada wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain wa rabbuna allahu taala a'lamu wa nisbatu al ilmi ilayhi aslam